garab ya dañ daan wax ak Hashim gannaaw ya di wax jaaxal yaag doj ya naan yàllaahu yàllaaw ba leer ga siiwee ba buuru fursi déggu ko bis a Qaysar ak Abasak waaruma yàllaaw yónnee ko addiya ak leetar te naan ko danoo bëggoon nga denc ci sunu askan wi yàllaaw mu tàggu baayam keroog Abdul Manafi mu denk ko denk bis ba mu faatu yàllaaw mu denc bi toon bi ballahi yàllaaw keroog la Hasim rañaan dem Makka mu tahilan armal fa aj umra ñaan fay soxna yàllaaw mu tëdd guddi géwén bur yàlla naa ko jëlal salmaate mooy bintu amrin foofa yàllaaw salma mutaharatun azyali tahiratun min tahiril asanil akhlaaqi yàllaaw salma saqiyatun qawmun zaatu makromatin maqbulatul ayni zaatal husni yàllaaw suural amin amina salma kasiratun malin wa abu akhalwa min bani najari yàllaaw Hashim keroog mbég na mbég moo xam ne ëpp nam xel ba ñëw xibaar ko ñeñam bi la xaqi yàllaaw keroog la jug doomu baayam yëpp jug ñu ni mes mu dalli bay mag ja yor seen mbir ya yàllaaw mu dalli bay mag ja moo wax gaaña ñëpp ni leen bu yàlla jiital bu leen koy jiitu yàllaaw ñu daal di ko jox yére àddina ne yëpp mu sol seen maam ya woon dañ ko daa doon nante yàllaaw daray maam sunu Ibrahima lay njëkk a sol dalu si saaket ak noohin ba yàllaaw noom ba kilaa bin tarax la yak lu ay la ca teg ma topp xusay mbaxanam ila yaasa yàllaaw ñu boole ko xawsi Ismaahila ak bari sol buñ doon ni woon ca Nizar ak Maxdu yàllaaw jébbal ko caabi Kaaba ak Makka foofa mu yor ci xayatul hajji mooy xalifa yàllaaw mbokkam yi jiital ko ànd ak moom baag ca kër salmaata booba mang ca réewam Shaami yàllaaw ñu dem yog baay ba ak bokkam ya daal di labaat ñoom ñaan ñi lay ëxlu bayti laahi yàllaaw Banu Najjar daal di sampab xayma daal di dalal te digg marché ba ñuy waaraate yàllaaw waa réew ma ñëw di nuyoog Hashim nuyoo bu rafet te naan ko marhaban sahibal anwaari yàllaaw téeméeri na galaray téeméeri junni la ba jox baayu Salma mu jox mbokkam ya yàlla suramini ma amina ji waxare haajat qasaa'idi quluuba saalihiin mbokk mi ngir nga mën a ànd ak diwaanu Xasaayid TV saa su ne bësal sabone bu bësee sabone bul fàttee bës cloche bi mooy tax heure buñ dugalee vidéo nga mën cee jot boo liiree vidéo ba noppi nga daal di bës aimé waaye nag bul fàttee partager ndax loolooy tax nga mën a séddoo xéwal gi ak sa yeneen mbokki taalibe yi jërëjëf